شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete. noo ngi sant yàlla bu baax ci weeram wu tedd bi di ko sant ci fekkeloo gi di ko ñaan mu kattanal nu waahiran wa baatinan ba nuy mën a def waxtu ne ay ndigalam. mbokk yi ni nu ko baaxoo daan defee muy bu nu tàbbee ci weer wu tedd wi di def ay waxtaan yu gàtt yoo xam ne nit ki mën naa bañ a tàyyel ci teewlu ko ngir ab gàttaayam, muy ay soññee ak yeete ak xamle donte xam-xam bi néew na lool waaye du ñàkk xëy na ku ci mën a jariñu. ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu liggéey bi te boole ñu ko nun ñépp. mbokk yi weeru koor wii nag day weer wu fees dell ki ngeneel. an abi hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allahu azza wa jalla alaykum siyaamahu tufattaxu fiihi abwaabu alsamaa wa tughallaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tughallu fiihi maradatu alshayaatiin lillahi fiihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurima xayraha faqad xurima. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa nettali ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne shahru ramadan di weeru koor dikkal na leen doon nag weeru barkeel yàlla farataal ci yéen ngeen woor ko moom weeru ramadan wi. mu ne dañu ciy ubbi bunti asamaan yi dal di tëj bunti sawara dal di jéng seytaane te ci biir weer wii di ramadan yàlla sàkk na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne nag yiw wi guddi googu làmboo raw na la na nga xam ne ñàkk nga yiw bu bare bare. mbokk yi woor weeru koor day farata ci bépp jullit, dafa bokk ci juróomi ponki lislaam yi ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe buniyal islaamu ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami alsalaati wa itaai alzakaati wa sawmi ramadana wa xajji albayt. mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam sunu diine jii di lislaam ci juróomi keno yii moom la taxaw. benn bi mooy seede ne amul benn buur bu dul yàlla te sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente bi yàlla la, maanaam yàlla moo ko yónni ci jaamam ñi. ñaareel bi di julli waxtuy juróom muy suba tisbaar takkusaan timis gee. ñetteel bi génne azaka ci alal ju mat a génne azaka. ñeenteel bi woor weeru koor muy weer wii ñu nekk di shahru ramadan. juróomeel bi aj màkka. kon koor ci weer wii day lu war ci bépp jullit bu amul benn ngant bu tax mënta woor. sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. jullit bu woor weeru koor def na ko jéggal bàkkaar yi mu jot a def, maanaam bàkkaar yi jiitu koor gi. sallallahu alayhi wa sallam nee na thalaathu da'awaatin laa turaddu da'watul waalidi li waladihi wa da'watu s-saa'imi
wa da'watu al-musaafiri. ñett ñi yàlla du delloo mukk seenu ñaan, maanaam da leen di nangul seenu ñaan. bi ci njëkk mooy ñaanug waajur ju mu jëme ci doomam, ak ñaanug ku woor, ak ñaanug ku nekk cib tukki. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayaan yadxulu minhu alsaa'imuuna yawma alqiyaama laa yadxulu macahum axadun gayruhum yuqaal ayna alsaa'imuun fa yadxuluuna minhu fa idaa daxala aaxiruhum ugliqa fa lam yadxul minhu axadun. mu ne am na benn buntu bu nekk ci àjjana ñu di ko woowee arrayaan. bu yowmal qiyaame ñi daan woor ñoo fay jaare dugg aljana, ñoom rekk lañu ko jagleel nag, keneen du fa duggandoog ñoom. dina am ku fa taxaw di woote naan ana ñi daan woor, bu ko defee ñoom ñépp dal di ñëw dugg. bu ñépp duggee nag ñu dal di tëj booba buntu, keneen du fa jaare. sallallahu alayhi wa sallam nee na man fattara saa'iman kaana lahu mathalu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'an. koo xam ne jox na ko wooroon lu mu dogee, sunu boroom dina ko defal yool bu tol ne yoolu kooku wooroon te mu jox ko lu mu dogee. Cheikhuna al-Xadim radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakaatihi wax na ne ku ñaan ci weeru koor yàlla may ko, ndax nee na nettali nañu ne am na malaaka muy wër adduna bi guddi gune ci weeru koor wi di wax naan ana kan mooy ñaan ñu may ko. sëriñ bi nee na chahru ramadan juróom-ñetti xaraf la: shiin, ha, ra, miim, doot, alif, nuun. bunti àjjana tamit di juróom-ñett. mu ne képp koo xam ne nag topp nga yàlla ci weeru ramadan defu la tëjal benn buntu ci juróom-ñetti bunti àjjana yooyu. mbokk yi, weeru koor weeru yërmande la, weeru xéewal la, weeru ngëneel la, weeru barke la. lépp lu jullit daan def ci lu baax ci weer wi la gëne, lépp lu jaam bi daan def ci sofaan ci weer wi la yéese. te nañu xam ne woor du rekk ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, danga war a sàmm say cër ci lépp loo xam ne yàlla xaraamal la ko. del wax lu baax, di def lu baax, di xool lu baax, di déglu lu baax, di dem fu baax. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.